man damaa taxaw de xanaa. ah man damaa taxaw ci sa wet. man kañ taxaw bi xanaa diisul. tubarkàlla salaamaaleykum. salaamaaleykum mbokk taalibe yi. bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi sant Serigne Touba di wax jërëjëf jërëjëfati Serigne Touba. xam naa ni wax ji jàppoon naa ni dina bari muy waxtaan boo xam ni bëggoon nañ ko waxtaan ak mbokku taalibe yi ak waxtaan boo xam ni bëggoon nañ ko bokk ak suñu mbokk yi ñu fi fekk muy waa réew mi te xam naa ni jotaay bi yàgg na ba ñu bari dem nañu moo taxoon ñu sàkku ci professeur Galaye mu ñëw man leen a xamal tuuti ci sëriñ bi ndaxte loolu mooy ci suñu gis-gis li ëpp solo ci bis bi nga xam ni bésub sëriñ Touba la. di leen nuyu di leen jox tamit nuyoo ak yóbbanteeg Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare njéem sax li ma waroon a tàmbali mooy njabootam ku baax gi fi ne di ay taalibeem di ay rakkam bokk ak ñoom sëriñ bi nga xam ni fu ñu ne ñoo yor kàddug sëriñ bi waaye nag bi may dem sëriñ bi daf ma wool boppam jot ma ci téléphone am kàddu yu ma wax yoo xam ni fokk ma jotale kàddu gi mbokk taalibe yi ñu fi fekk ak ñi nga xam ni it dañoo jóge ci réew ma ànd ak Cheikh Mouhamadul Mourtada ñëw taxawe la bis bi sëriñ bi nee na mi ngi leen di ziyaare di leen nuyu di leen xamal ni xelam mépp mi ngi ci yéen taalibe yi ngeen xam ni yéen a nekk fii ci réew mi tudd Côte d'Ivoire ak dëkk boo leen mën a nekk ci biir Côte d'Ivoire mi ngi xelam mi ngi ci yéen ak ñaanam goo xam ni du dakk mukk di leen ñaanal ci barkeb Sëriñ Touba li ngeen fiy wut yàlla na leen yomb yàlla na ngeen ko amee ni ngeen ko bëggee ndax xam na ni loo leen fi am seen xel du ne fenn fudul ca réew ma ak njaboot ga ak sëriñ bi kon xelam du jóg ci yéen ci di leen ñaanal xelam du jóg ci yéen it di bàyyi xel saa su ne seen nekkin ci réew mi di leen ñaax bu baaxit nag di leen xamal ni fii ngeen nekk ak réew moomu ngeen nekk moo war a yem ci yéen ci ñaari yëf ci seen digganteeg yàlla mi nga xam ni moo leen bind boole leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy diine lislaam waaye jël ko suñu bunt di cheikhul xadim xadimu rasul di leen waxit ni lu leen ngor mayul ci réew mi ngeen dëkk lu leen seenub ànd ak sëriñ bi ngeen ci identifié mayul ca réew ma ngeen dëkk fii ngeen nekk na rawati ngeen xam ni yéen ñii ku ci ne
jëm sëriñ Touba lañ lay seede lañ lay xoole kon boo leen wéeteeg boo leen wëttalikoo na ngeen xam ni sëriñ bi mi ngi ànd ak yéen mi ngi nekk ci seen wet te sëriñ bi nag ku mu nekk ci sa wet di la xalaat di la fàttaliku sam xel war naa dal loolu bu guddoon sax ñu mën ci waxtaan ak yéen waaye comme waxtu wi njatt nañu te kat wolof day faral di wax ni loo xam ni bari du tax mu doy néew du ko yàq may wëlbatiku nag di nuyu ñépp di ci jiital njabootuk Sëriñ Touba gi nga xam ni ñoom dañoo baax rek di ci jiital Sëriñ Mourtala mi ak waa këram ak mbokkam yi mu bokkal Sëriñ Touba ñoom Sëriñ Cheikh Tako ak ki nga xam ni defe naa mooy patron jotaay bi muy sëñ Cheikh Awa Balla ndaxte ñépp moom lañ ko tudde mu Sëriñ Fàllu ak jigéenam yu baax yi ak mboolem seen ñu baax ñi jóge Sénégal yépp waaye di tudd l'ambassadeur son excellence bi fi toogal réewum Sénégal ak le consul di leen nuyu bu gën a màgg ci nuyu yi man ak ñi ma àndal ñépp délégation bi lim nañ leen fi muy góor ak jigéen waaye dafa mel ni délégation bi ñépp bu ñu ñëwee ci barab bi muy barab boo xam ne bii bu symbolique la à plus d'un titre ndax ni ko ñu baax waxe fii sëriñ bi musula fo musula folu lu mu wax lu ko ñor la rawatina mu jël loxoom bu tedd boobu jël xalima bind ko ci kayit kon war nañoo xam ne lu ko ñor la te fii da ko bind ay yoon ci ay mbindam booba mi ngi ci tukki bi ñu jàpp ni fii mooy ñaareelu escalam bi mu jógee ca réew ma rek jaar Conakry dafa mel ni Grand Bassam la ci teg am fi nag ay fan kon war nañu xam ni barab bi am na lu muy symboliser te lu mel nii munu ci woon a ñàkk munu fi woon a ñàkk ndaxte sëriñ bi dama ni lu mu tudd lu ne am na solos zahir waaye solos baatin ba moo ëpp te eggaguñ ci solos baatin bi yow nag sëriñ bi lii day sab cër rek bu la sëriñ bi dencaloon ñu jàpp ni woote bii sax ak yi ciy xew yépp waaye dëggi solo yi ndax sëriñ bi lu mu mas a def lu ne àddina dara àddina taxul lépp baatin bi ku yàlla dimbali nag nga xam ko te dund sëriñ bi ni nga ko war a dundee te sellal ko dina la tegal sa bët ci loola nga xam ne lii moom la def te nga doon ca dara man ak yow ak ku mel ni ñun ñoo bokk ku ñuy lif ñun benn kilifa lañu am muy Sëriñ Touba kon li nga def ci ñun ëpp na ñun waruñu ñoo tudde dara ndax ñun defuñu dara waruñu ñoo kañ ci dara ndax ñun defuñu dara mënuñu dara xamuñu dara kenn moo def yóbbaale ñépp ku ñu gërëm ak koo manti doon dañ la ko yéene rek wala nga am njaboot wala nga am ñu la bëgg waaye kenn ko yayoo muy Sëriñ Tuuba ngërëm li ak cant li ak wéetal bi ñun ñii ñoo ko war a def sëriñ bi ndaxte sëriñ bi day
bi mu jógee bëgg li mu bëgg jaayanteeg ki nga xam ni moo ko moom moo ko yor muy yàlla subhanahu wa taala amul woon seede booba sëriñ bi rekk la ak yàlla mi ko bind booba sëriñ bi rekk la ak yàlla mi ko bind mu am yàlla am lu mu yor ñu julli mu gën a saa yem na fii nii doy na. sëriñ bi dafa wax ne jëwriñ fi mu toll ci waxtaan wi nan jóg julli ba noppi tàmbaliwaat ma leen di xamal ne leen Habib Yaay mi ngi ci jotaay bi taxaw ci bis bi ak ñeneen loolu danañ ko wax. Allah akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah ashhadu anna muhammadar rasulullah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah ashhadu anna muhammadar rasulullah hayya 'alal salat Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli qadir. defar leen sàppe yi defar leen sàppe yi defar leen sàppe yi bismillah allahu akbaru ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah hayya ala salati hayya ala falahi qad qamati salatu allahu akbaru la ilaha illallah. Allahu akbar Rabbana walakal hamd. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Rabbana walakal hamd. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Rabbana walakal hamd. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum. jërëjëf. Allah Allah. Allô? Sens. Alors nous demandons
Le numéro 9821 FU01. 8821 FU01. Mitsubishi Gris, qu'il vient déplacer sa voiture. Asalaamaaleykum kon ñëpp toog fi ñu toogoon ñu yeggale ndax mbir mi li ci des bariwul te it toogaay bi yàgg na naaj wi tàng na te xéewal yi noppi na ñu ngi doon déglu kilifa gu mag muy sëñ Alaaji Mbàkke Fay Cheikh Mouhamadou Mourtada taxaw ci wetam mu nekkoon fu am solo kon nag dañ koy ñaanaat rek mu ñëw yeggale ay kàddoom bu ko defee sëñ bi def ñaan ñu mën a dalal gan yi ñu xéewul kon suñu baay bisimilah na ñëpp toog na ñëpp toog. mbooloo mi ñu ngi ñaan ñëpp ñu maase toog nanu maase toog te déglu 98 21 Mitsubishi boobu ñu ngi ñaan boroom mu àndale ko waaye ñu bàyyi jëwriñ Mbàkke Fay mu yeggale fii mu taxaw ñu bàyyi ko moom dong mu taxaw Medoune Fall seen père bég nañu ci yow ak ñi topp sa gannaaw yépp nanu toog te déglu Alaaji Mbàkke ñu toog sëriñ bi nee na ñu toog nanu toog ñu ñépp ñu maasa toog ñu toog man sax amay toog jërëjëf kon xanaa ñu mottali kàddu yi rek nde xam naa li ci ëpp li ñu bëggoon a wax taalibe yi xam nañ ko ñu newoon ci rek di sant sëriñ bi sëriñ Tuubaa nag ñun taalibe yi luñ ko sant doyul taalibe yi xëy nañu sañ nañoo santante ci seen biir waaye santante gi ñuy santante du dara la lu bëggante gi ñu bëggante te sëriñ Tuubaa tax waaye du lu taalibe yi jëf muy jëf ju ñu war a jëf ñu war ko leen ko sant ci li nga xam ni sëriñ bi daf ñu ko indil ma doon wax ni sëriñ bi dafa jaayanteeg yàlla jaayante boo xam ni wax na ko nee na jaayanteem ak yàlla pertul ba muy jaayanteeg yàlla jaayante gu wér la jaayante ak yàlla ndax xam ngeen ni sëriñ bi du yonent ndaxte dañu ni yonent dootul ñëw ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu yonent waaye sëriñ bi li mu bëgg nga xam ni bëgg na ko weesu na yenu yonent ndax li tax mu weesu yenu yonent yàlla dina waxante lu bari di ko wax ay yonent te duñu yonent yu ndaw ay yonent yu mag a mag a mag lañu ñuy ay yonent yoo xam ni yàlla daf leen jox téere bi mu leen jox pour ñi ñu maaseel jamono man cee gindiku ak ñoo xam ni dañuy ñëw ginnaawam man ci gën gindiku yonent bu ne téere bi yàlla jox yonent yi dafa bëgg peuple yonent yi gindeeku ci
ñu ciy gindeeku ba mu dogal yónni beneen yonent ñu tàmbalee ca téere boobu di ci gindiku ba bari yonent beneen di ñëw muy ay téere yoo xam ne yàlla nettali nañu ko ci biir alquran ak téere yu ñu xamul yàlla di waxanteeg ñoom ci biir téere yi mu bari ci yonent yoo xam ni seen mission bu ñu paree dañuy wax yàlla li nga ma waxoon ma wax ko wax naa leen ko fii laa mën a yem li ci des say jaam lañu ñoo ngay wax ak seeni peuple di leen wax jaamu leen yàlla yaa xaw mi rek la ñuy wax sama peuple bi dem leen jaamu ji yàlla ahbudu rabbakum jaamu ji leen yàlla mi leen bind ndax kat yàlla man yónni na ma ci yéen am na lu ma digal wax naa leen ko sama jaan wàcc na sëriñ bi jaayante loo xam ni kenn musu koo bëgg ci sa peuple rawatina nag sëriñ bi li mu bëggoon dafa jéggi peuple humanité la ko bëggal humanité entière mu jaar fii di tukki mu waral màggal gi Grand Bassam mu ni yàlla defal sama tukki bii bu ma demee ba ñëw waxul jaamu ji leen yàlla de dafa ni defal sama tukki bii may tukki sama ñibbi ji gi fële ci réew mi yàlla koo mës a bind na nga ko jéggal xoolal boobu pas-pas bu rëy boobu engagement bu Serigne Touba amal ñu ko ñun ñii amal ko ña nekk Argentine amal ko ña nekk Chine bëgg ko ña nekk Océanie bëgg ko ña nga xam ne deewoon nañu yaa 1000 ans 2000 ans bëggal ko yoo xam ne bu àddina tukkeegul feek junniy at bëggal na leen ko xoolal boobu pas-pas bu rëy ak boobu engagement bu rëy Serigne Touba bëgg ko pas-pas boobu ak engagement boobu lu mel nii rekk ko mën a jënd moo tax li mu bëgg moo bari li mu bëgg du lu ndaw mu bëggal ñu ko ñun bu ñu walbatikoo nag di ñu gërëm ci biir li nga xam ni sëriñ bi bëggal nañu ko